ñaari fan yi de xanaa kontaan rek ndax Cambérène moom nit ña bari na ñam ya bernde ya bari na ndax ñun lool rek la ñu am ci appel bi toog ga jox gan jaam yàlla yi rek ñu lekk moom lañu xëyee ba guddi jot tey it ñoo ngi ñëw fii ci Yoff kër Mantulaay moom it mi ngi togg rek di joxe dara jeexu fi ñu ñaan yàlla rek teewee ko déwén yu bari yàlla yokk xéewal gi ak wér gi ak yéen waa télé bi wax dëgg yàlla ñu am kóllëre ngeen mënoon ngeen ba Mantulaay sëyee rek ngeen di du ngeen ñëw Cambérène waaye da ngeen ñëw Cambérène yéen doong man ba guddi jot ngeen di doog a ñibbi bu ngeen xayaatee ñëw fii kër Mantulaay kon nag yàlla na leen yàlla defal jàmm te may leen wér yokk seen xéewal ak seen teraanga njaboot gi moom bu ñu appel bi ñëwee lépp lu nu mën dañ koy def waaw ñoom ñooy appel ñooy def lépp wax dëgg yàlla appel bi laa dañ koy waajal moom fi mu ne nii jeex na tey jii ñu ngi koy waajal déwén ci jàmm waaw lu ñu am rek def ka ci lu woote maam Mbaye Laay bii ndax lu ci waay def rek doo ko réccu waaw lépp lu ci waayu doo ko réccu am nañ ci taxawaay bi takku wax dëgg yàlla. dund nañ ko si jàmm appel bi neex na benn nan gan yi ñun daal de toute façon lépp loo xam ni Seydina Limaamu Laay digle na ko def nañ ko waaw jaamu ci yàlla ñaan ci yàlla may nu xéewal may ko mboolem jullit ak teraanga yàlla ñu fekk ay at yu baree bare ak njaboot gi yëpp ak yéen waa télé bi yéen waa télé bi yéen it ngeen xam ni da ngeen di bàyyi seen yitte di ñëw chaque jour chaque événement di ngeen di ñëw ñun demantu nekkee kër gi ba léegi ak nu mu ñëwee fii ci kër gi ba léegi daal bàyyiwu leen yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal di leen jaajëfal seen kër gi na nekk ci kanam daal loolu amul lu ñuy wax. xanaa di sant yàlla bu baax ba mu ñu mayee ñu fekkee ren gi appelu 2025 muy 145e anniversaire de l'appel de Seydina Limamou Laye Al Mahdi alayhi salaam waa di ci santaat yàlla bu baax a baax am na ñoo xamante ni ñu ngi fi nekkoon ak ñun daaw te ren gii ñu uute ko di leen ñaanal fa ñu nekk yàlla na leen gënal fii ñu jóge yàlla yërëm leen xaare leen aljana barke borom bis bi di ñaan ñun ñi fi des yàlla nañ ko yàgg di teewe di teral gan yi loolu rek yaakaar naa ne loolu rek moom moo fi suñu mission donc wuy si woote Seydina Limamou Laye di sant yàlla daal sant daal la ñuy def di sant rek waaw di sant yàlla bu mu ñu mayee ñu fekkee ren gi talka man ka yaakaar naa ne gan yi ñi ñëw démb Cambérène ñëpp kontaan nañ ñëpp bëgg nañ ñëpp kontaan nañ lépp lu ñu am def nañ ko si bu appel jotee dañuy miiras suñu bopp lépp lu ñu am def ko ci appel bi ndax daf ñu koo jaral te xam nañ borom oote bi waaw xam nañ ko loolu moo tax ñu ngi sant yàlla bu baax a baax tey ji aussi di deuxième jour bi ñu ngi fii si Yoff waa Yoff tamit macha allah li waa Cambérène def rek ñoom def nañ sax lu ko raw di sant yàlla rek ñun daal sant daal la ñuy def di remercier yéen aussi yéen waa Touba TV yéen ñi nekk ak Mantulaay suñu rakk jooju waaw di leen sant bu baax at mu jot ngeen ñëw da ngeen di ñëw Cambérène dem Ngor après ngeen ñëwaat Yoff te xam nañ liggéey bi dafa metti lool mbooloo mi bari na macha allah donc déplacement yi yombul mais lépp lu ngeen man rek yéen a ngi koy def rek pour rek jëmmal bis bi démb rek maa ngi leen di seetaan ngeen def ko lépp en direct duñ def lu dul di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yokkute yàlla na ngeen yàgg a teewe appel yàlla na ngeen yàgg a ñëw yàlla na ngeen yàgg a couvrir appel loolu rek la ñuy ñaan yàlla di sant yàlla bu baax di ñaan mu may ñu fekkee déwén incha allah mu gën a neex rek incha allah. voilà ñoo ngi fii nga xamante ne moom moo di ci waañ bi fii nag la ñuy préparé li nga xamante ne moom moo di bernde yi waaw kër soxna Mantulaay Sarr madame Sarr laay voilà ñuy am mbégte bu baax ñoo fi alors soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw auzu billaahi mina sheytaani rajiim maa ngi leen di fay nuy sant yàlla bu baax nag di ñaan ci borom bi yàlla nañu yàlla dolli jàmm ñu fekke ka ay at yu baree bari te yàlla may leen wér ñu fekke ka ci barke sëñ Babacar Si appel bi macha allah dara jeexul dara manqué wul
madame Sarr di ku baax a baax yaatal ñëpp xajoo ñëpp di dalal gan ñi macha allah dara manqué wul ku ñëw di nga lekk di nga naan am na jàmm am na salaam nuy ñaanal Saareen gépp nag ñaanal Fadie ki rakkam ñaanal Mo Sarr ki rakkam lépp lu ñu mën ren yàlla nañu mën déwén lu këpp ci barke sëñ Babacar Si kontaan nañu. en tout cas loolu am na solo loolu lii day wane ni que ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo di tey jii nii la communauté Layène ñëpp lañ xajal ci seen biir. macha allah soos la soosu ginaar la soosu salaat la dara manqué wul saf na madame Fatou ñaa ngi toog ñu xale yi ñoo ma jàppale si waañ wi su ma jàppee fii ñu jàpp fii samay doom ak samay jabar ak samay ñëpp macha allah waaw soos baa ngoogu ay ci ñëwal nu dem sa ginaar ya. waaw kay gis ngeen bernde bi lii am solo loolu lii nag moom la ñuy dund fii nga xamante ne moom moo di kër ñam Mantoulaye bu ñu ñëwee ci kër Saareen yi nag moom ak bernde bi ci appel gi lii nag reer gi la voilà reer yi moom gis ngeen nu mu ala daw me lii am na solo loolu soxna Mantoulaye ñu ngi lay nuyu. manta ngir yàlla mun laaj ka kii nag moom mooy série yenente yàlla Izo comme ni ma ko koy wooyee donc nag madame Sarr tey yow la ñu dékk micro bi. ay waay dimbali leen wala maa wax. après mbégte rek neex rek dara manqué wu neex na oto maam Mbaye laay bi amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ku gën a si mbedd bi xam ne après bu neex la ndey mantu mi tamit ñoo si kër gi ñoo bokk benn papa sama papa lu ñu tudde papaam ñu may kii sama sœur sama frère waaye ndey mantu lu ñu jàkkee mooy mbaax fu baax yem rek fa la ndey mantu commencé ñu di ko ñaanal yàlla na fu jub am seen ama njoon lu muy seet si Saareen ngi rek yàlla na ko yàlla may ku baax la dem ba 1 heure ba 5 heures du matin ndey mantu nga defar ay ginaar xam nga loolu baax la te mooy naw la fi nekk ñu ko ñaanal yàlla ñaan ñu fi dëkk ñëpp yàlla di ñaanal Ismaïla yàlla bàyyi ko fi ay jabaram ñu nekk extérieur fu leen fuuti ñoo ko xam yàlla leen kay def seen barke maam appel bi daal moom neex rek la def dara manqué fu neex rek la def. appel bu jot moom mooy nekk ci càkk rek soow bi voilà sa liggéey rafet na kontaane nañ la ba tax na tey jii nag ñu ñëw seet si leen waa Touba TV ngir waxtaan ak yéen ci appel bi. càkk rek soow bi ñuy defar dañ koy fas yéene berndeel gan yi rek. waaw macha allah di leen teral si bis bi rek si aaji boo daayalaay ji ñu ngi ñaanal ñëpp daal. mag ñi dañ naan ñu ngi si mujjug jamono waaye neexul weddi ndax gis nañ lu ne fiñ toll nii dëkk bi toj na kenn ñemeetul kenn wóolootul kenn. waaye di ñaan buur bi suñu borom rek moom miy defar te moom mi nga xam ne moom dong la ñuy ñaan mu may ñu yal na yàlla tàppe xol yi ndax xol mooy nit ki sa xol bu rafetul sa jëfin du rafet sa xol bu baaxul sa jëfin du rafet kon yal na yàlla tàppe xol yëpp mu doon benn ñu bàyyi yàqante bi ku ne koo gis nga def ko kon sa bopp soo ko defee kon sa bopp rek doo yàq doomu aadama nee naan yal na yàlla tàppe xol yëpp ñu doon benn waaw yàlla musal ñu si musiba yi waaw bëri na trop ku ñëm ni bokkandoo ni waaw war ngaa tiit sa bopp ndax ginnaaw yàlla gën gi mbindeef sax ñëpp newuñu waaw kon sant yàlla bu wér a wér nday ñaawlu rek liñ naan boo jurul di yàq ndax boo njaboote woon ñëpp doo xool doomu jàmbur ba mu neex la nga yàq ko te kenn mënul xam sa nit ki sax mënul xam boppam ndax nee naa la tëdd yeewu sax yàlla la soob kon nañuy bàyyi yàqante bi te tàppe xol yi ni ma ko waxee rek doon benn rafetal xol yi ndax boo tàppee xol yi rek sa jëfin dina rafet waaye yàlla nañu yàlla musal si musiba yi am si dëkk bi. affaire waaso andi xeebante lay indi te su boobaa musiba rek lay jur mais donc ni nga xam ne la suñu maam Seydina Limaamu wax tey ji mu ngi feeñ ndax toujours gu jot rek ñu ngi koy di ko jàngale ñi di ko dégg à travers de yéen surtout médias yi ak it oustaz yi nga xam ne ñu ngi jàngaleem donc wax dëgg yàlla daal. te it jiitu na lool ndax leer gi diine moom moo ëpp doole loolu lépp parce que nit boo nekkee nitu diine rek dootal ŋàñña dootal xaste te moom wax na ko nee ne ba may yàlla nammee ma feeñ si àdduna
wër naa ay jamono mais gis naa ne wàcc fii si Sénégal si fu ñuy wax Yoff donc ngoon pour xettali jaam yi looloo ko fi wàccee woon donc ngoon li nga wax ni wax dëgg yàlla ku seetaan ku dégg jàngaleem rek war nga xam ne si loolu si dañ si war a taxaw daal. gis nga boo amee diine donc kenn du la yedda ndax diine exemple la boo xamante ne ni suñu borom moom moo ko wàccee jaare ko si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne jullit nii la war a mel. ni jullit war a mel nag képp ku ko modèle la boo xamante ne nii képp ku ko modéloo da ngay mën a yar sa moroom yar sa nawle koo jàkkaarloo rek di nga xam fan nga war a yem si moom lan nga ko war a sédd mais lépp diine daal mooy li am solo. jàngat bi ni ma koy waxee rek sànq ci suñu waxtaan rek maa ngi koy wax xam nga mag ñi moom dañu liggéey bu am solo boo xam ni Sénégal dañ ko war a sant yàlla yombul ndax damay wax ni bu mel ni ku mel ni Seydina Limamou Al Mahdi ku mel ni Serigne Touba ku mel ni Mame El Hadji Malick ku mel ni Cheikh Abdoulaye Niass ca Kaolack ñoom ñëpp damay wax ni foo xoolee seen i bind ak seen woote yëpp weesawul ñaar bi ci jëkk mooy xaalallahu taala wala xaal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam seen woote bépp génnul alquran ak sunna loolu mooy li nga xam ne mooy njàngale mag ñi Seydina Limaamu nag damay gëstu ay mbindam ay mbiram li ma la xam ne mag ñi li ñu woote benn la mooy boo gisee laayeen yi ñoom boo xoolee bu ñu yëkkatee sikru Baay Fall nga ni alhamdulilah léegi-léeg ñu defee noo xam ne sax doo xam ni mu yéemee bu ñu yëkkatee xasida yi sëñ Tuubaa yi nga ne noonu bu ñu yëkkatee mbind Maam Alaaji Malick kasaalika bu ñu yëkkatee sikaru laayeen nga xam ne loolu mooy wane ni jullit yëpp benn lañ waaw loolu mooy innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum loolu la Seydina Limaamu dundal sëñ Tuubaa gis nañu wax falaa tu'aadu man ra'aytu faahu yuxruju wala ilaha illallah bu leen noonu kenn ngeen di dégg muy wax baatub laa ilaha illallah nga xam ne mag ñi moom li ñu woote mooy jullit yëpp booloo bëggante soppante moo waral bis yu mel nii tey léegi boo ñëwee fii Yoff am na murit tijaan laayeen xaadir ñëpp a ngi fi soo demee Touba kasaalika noonu nga dem Tivaouane kasaalika noonu soo demee Kaolack gee ab bari na fa seen gàmm wala yeneen wala Njaasaan foo dem daal ñëpp benn lañ loolu daal la mag ñi jàngale yi ngay dégg ñi koy wax yëpp taalibe yi di ko wax mooy ñi xamul la rek waaye mag ñi moom nee naa la li ñu woote lépp mooy alxuraan ak sunna la yal na yàlla fay leen te seen lii am ci réew mi ñu bañ ko foye bañ ko caaxaane waaw mooy li imaam wax léegi ci wàllu waasu ak xeet yooyu amul solo li am solo mooy li yàlla waxoon ci alxuraan mooy inna akramakum indallahi atqaakum yàlla naan ki gën ci yéen daal mooy ki gën a ragal yàlla mag ñi nag fi li ñu digal mooy ñu sax ci jub teg suñu tànk ci siraatal mustaqim loolu rek mooy li am solo waaw yal na yàlla defal ñu tawfeex te yéen it yàlla jàpp leen baax man dinaa leen di seetaan lu bari yéen seen télévision bi waaye macha allah yal na yàlla barkeel seen liggéey. ñu ngi nuyu sunu mbokki Touba TV comme ni ma koy waxee rek muy sunu télé ñoom ñoo leen dëkkoo ñu vraiment sama soxna di liggéey foofu vraiment mu nekk diggante bu rafet bu macha allah daal at mu jot lépp fukki at mu jot fi la ñuy dal fii mooy seen kii ñu kontaan ci loolu nag vraiment di sant yàlla bu baax aussi ci may gi ñu may ñu mën a fekk appel bi fekk nañ ko daaw jéeg yàlla nañ ko fekk keneen yàlla nañ ko fekkee déwén ak déwén jéeg kenn bañ a manqué incha allah yàlla defal ñëpp xéewal képp ku fi ñëw rek yàlla faj sa aajo yàlla yokk say xéewal saafara jàngoro yi te teggi tiisi aussi vraiment daal kontaan daal ñun daal kàddu yi mooy mbégte la kàddu yi kontaan ndaxte nga xewle gis ay nit ñu bàyyi seen yitte say mbokk say xarit say am di jàmm ñëw nekk si yow yendu la vraiment mbégte mënu weesu mënul ëpp loolu tey bu appel bi amoon ñu def ñaari fan appel te kenn gisuñ kenn fii kon ñu war a ñoo dem seet suñu bopp mais sant nañu yàlla bu baax ci yàlla ñi ñu booleel muy ay mbokk di ay xarit di ay am di jàmm ay nit ñu baax ñu bàyyi seen lépp ñëw nekk ak ñun ñaari fan gunge ñu wéttale ñu am na doog ñun si mbégte mi am na doog ñun si appel mi vraiment ñu ci sant yàlla vraiment daal sant nañu yàlla lool kontaan ci lool macha allah lépp lu ñu fi def nag mbaa luñ fi sonn daal xeeb nañ ko vraiment sunu asaka yéene sax defuñ ko ñaan nag yàlla yokk xéwali yàlla taxawuñu ba ñu mën ko di sax làng ci bi ci ëtt bi incha allah mu gën a mu weesu li ñu koy ñaan yàlla ñu koy yàlla defal incha allah. en tout cas communauté Layène surtout ñuy faral di gis ni que ni jigéen ñi dañ ci jouer rôle bu am solo rawatina soxna yi boo xoolee ñoom ñooy nekk ci coono yeeg yi ni mel ban témoignage ngay mën a def ci ñoom. waaw sant yàlla rek sant yàlla bu baax jigéen moom lépp àddina jigéen la
jigéen mooy base àddina moo waral ñu ñëpp si jigéen lañ jógee ginnaaw ba yàlla boole ko ak góor si jigéen mooy ëmb mooy enceinte mooy denc mooy wasin mooy yar mooy yiir ñu ñëpp ku si xëy da ngay takk sa jabar dem sa yoon bàyyi sa kër sa jabar ak say doom sa jabar mooy yar mooy joyanti mooy jubanti mooy defar yow da ngay ñëw rek fekkee njaboot gi macha allah xëy na sax doo sa am temps sax di toog ak ñoom di wax ak ñoom liggéey ak daaw ak yite àddina kon jigéen ñooñu dañuy war di sargal fu ñu toll ma ci profité di rendre hommage bu baax Mantoulaye bi nga xamante ne mooy seen collègue di liggéey ak yéen di sama soxna nekk ci kër gi te defe naa ne li muy daj gis ngeen ko yéen bu ngeen ñëwee amul sax seen jot mënul sax toog ak yéen waxtaan liggéey togg yàq berndeel bëgg ku fi ñëw rek nga am satisfaction ku fi ñëw nga sentir ne appel bi neex na si yow sentir ne li ma bàyyi ba ñëw fi jar na ko kon jigéen ñi vraiment amuñ seen fay xanaa di ñaan rek yàlla ñu sunu genre gi ñu boole ñu si am ay soxna ñu nekk si kër yu mel nii di ay kër yu mag war a daloo gan yi yàlla mel ne xol bu yaatu yàlla defal leen ndimbal te def fi wërsëg aussi bu bari ba bu gan yi ñëwee ñu mën leen toppatoo ni mu waree mais daal vraiment ñu ngi rendre hommage bépp jigéen waaye nag à l'image de Mame Coumba Ndoye yaayu Seydina Limamou ñu ngi ko doon oowee Coumba jagata bi mooy daan jagata ay ñam di jël di jox jaam yàlla yi bu daan togg bay waaji yàq day jël kurus Seydina Limamou jox ko nekk demal nga wër nit ñi képp ku ñëw si dëkk bi te amoo foo lekke Maam Limamou daf lay jox kurus yi ne la boo demee bay Yoof soo ko wanee dañ la yóbbu sama kër yaay soo demee sama yaay dina la jox nga añ baa dina la jox nga reer baa dina la jox nga njogonal précise bi ñu dundee ak privé bi ñu nekk suñu yaay ñoo ko liggéey suñuy kër baay kon jigéen ñi amuñ seen fay kon nag di may wax rek jigéen ñi aussi tamit képp ku ci sëy na nga xool say waajur te bañ a doon jigéenu jamono tey bii nii damay am jëkkër tey sëy tey am li may am tey tas tey ñibbi tey loolu musiba la suñu yaay dund nañ suñuy kër waajur lu ëpp 30 ans ba 40 ans ab lal sax amuñ ko lal duñ tëdd mat naa la ñuy lal basan bu asamaan setee ñu lem ko takk nga mu dëgg tekk na le def ko ab saal parce que fa la kaw ak nit ñi kami soo su guddee ñu laal ko tëdd si amuñu woon ay armoire ay pañe ay paan ay waxande lañ doon def seen yéen tey néeg boo dugg yaa ngi fay fekk armoire 6 battant double lit climatiseur ventilo kon jigéen ñi nañ góorgóorlu bu baax góorgóorlu bu baax te xamante ne àddina ku muñ rek di nga mos a muñ incha allah